Pabu naxul bi si koñ bi yeah dina jommal waa koñ bi yeah boy teggil ma koñ bi dégg naa boy bu moo la si koñ bi yeah animaire bi si koñ bi yeah géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi yeah bët baytaa si koñ bi. Andin bii ngay gis borom seet ak ñoo ko fi wàccee démb may xool ak ñoom dara ngeen wàccee sama buntu kër gi ñu ne ma indo moo ko moom man la kuy indo ñu ne ma xale bu jigéen la boo xam ne daa taar macha allah. man la Noiro 3e bataillon monsieur le maire lay laaj moo ma joxoon rendez-vous léegi. gis nga yow lii ne ko mérité waaw yow maire ci boppam moo la jàpp parce que loo doon daa gën a wóor waaw tey say maam ay buur lañu woon. nga wax dafa bëgg garde corps kon yow si ñooñu nga bokk. yow la mooy sa jaar-jaar sax. taxaw leen waay ragal leen yàlla si li ngeen di def yéen xeebatu leen dara sàcc ñëw yëkkati kantine jàmbur yéen la ko yow mi ngay nangu loolu léegi dama si feeraay ngeen dem jaay kantine indo bi indo daal dañ ba mu kantinam te ko fi ñëw pour def say marchandise pour jaay ngeen bëgg sàcc kantinam bi yóbbu ko. jërëjëf pap yow moom ku baax nga. yow moom mag mu baax nga nii la boo gisul lu dul yoon da ngay taxaw wax si may nu nag ñu dem kii li mu yoree daa diis man mii maay indo. dimbali ma yow maa indo yow noo mën a nekk indo indo yaayam tippal baaxam te naan mu xees pecc rafet ba bëgg dee ñëw bindeel ma ko noonu dëkk leen ma ko noonu la mel moo toog ba léegi di xaar indo nga ñëw naan yaay indo nga mel ne dragon yi. jërëjëf ñaaw gi nu may waxal moo tax ñu naan ma indo cantine bi mën maa ko jox borom saret bi nekk na ma ko tegal fële sa koñ ba moom mu ñëw indil ma ko fii fu wéet fii xam nga du ma fi def sama cantine man toog mayonnaise laay jaay si tali ba laa koy def. yow nag jërëjëf lii nag dafa diis xajal nu rek papa ñu dem. waaye monsieur le maire maa ngi jégalu de billaay wallaay xam naa ne da nga am rendez-vous te da ngaa yàkkamti quoi mais caabi oto bi man xamatuma fu mu nekk quoi la mën naa samay poste ba sonn mais xam naa ne daf ma wadd quoi moog béede bi yëpp gisatuma leen quoi mais monsieur le maire wuy ma boobu léegi maa waxee yow nga aju yow tamit xooloo ma sax waa léegi garaawul quoi man bëgguma coow man xam naa ni moom dàq nga ma parce que fan yii yëpp dégâts yu may def yaa ngi wàcc te xool na ma dàqee quoi waaw comme léegi nanga too wax ak man maa ngi seey quoi maa ngi dem sama yoon mais 3 jours yu ma liggéey kàkki ne leen ko ngeen envoyé ma ko quoi. kon yow la indo borom seet bi moo mën a wax la loolu dëgg waaye sama feebar baa ngay yëngatu waay man ba du ma xam sax maa ngi miir saa yi feebaraan naa borom seet boobu nga wax kay moo fi ñëw moom moo ne ma indo daa rafet nekkati moom doon kàcc rek ne gi waaye feebaraan naa maa ngi miir mel ma ndox ma naan. papa wuy ma booy dee nag nga sori nu ñun duñuy dem duñu war a liggéey yow nag sa feebar bi xanaa dëgguwul indo daa ñaaw rek nga feebar indo bu rafetee nga wér papa yow jaaxal nga ma de. laay la cim xoolal ma sama monsieur le maire mais nag xoolal li nga taxaw si buntu bi moom kontaanu ma si yow monsieur le maire nga kilifa nga fooy dem da ko war a am ñoo àndal waaw. bon géwël Mbaye wax nga dëgg xam nga lii nag moom lu muy am sax bëreewul benn garde corps bu doof laa jël bu doof ba gën a xamul sax lu mëndër sama caabi oto la réeral instant yi rendez-vous bu urgent laa am mais nu may demee war na fii ba son dama ko mer sax ba faale ma ko gaa moom sax xam ne ni di dàq naa ko c'est fini il est contre cette Noiro là man sax dama la soxla woon parce que woote yàlla daa gën bu nit parce que man xam nga fan yi programme yi moo tax toogatuma waaw comme sa buntu kër foofu dama fa doon toog di la xoolal indo daal moom mënatuma ko ma jël benn boy ne ko mu may xoolal nee na ma tey nag gis na indo ñëw fa ak beneen waay waaw xaw nañ jàppanteeg sa papa sax ba sa papa nee nañ dafa daanu xaw ma nu mu demee noonu waaw loolu daal dégg naa ko si parce que nu yaakaaroon indo dégg naa rafetul de ñaaw moo taxoon gars yi naan ko indo daa ñaaw bu naan ko indo. toi aussi géwël Mbaye yow li nga wax lépp si indo yi tamit ndeketi taxawul fenn indo ndeketi rafetul dafa ñaaw te sama papa vie la fan yi yëpp may rey ak indo moom il va mourir dina na dee parce que fan yi yëpp muy jël indo teg ko kenn xamul mais léegi daal c'est bon quoi man sax je m'arrête quoi dama sonn quoi affaire bi na fi yam ñëpp noppaloo voilà. Pabu naxul bi si koñ bi dina jommal waa koñ bi boy teggil ma koñ bi dégg naa boy bu moo la si koñ bi animaire bi si koñ bi géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi bët baytaa si koñ bi.